salaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu di amaat contentement dalalaat sëñ Aliou Niang xam-xam tey nag sëñ bi dañoo bëggoon nga indi ñu si wàllu loo xam ne day aar nit si cat ak ci làmmiñ ak si ay rab maanaam wàllu kaaraange mais laata boobu ñu baaxee leen numéro yi ngeen xam ne mu ngeen see jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 numéro yi dinañ ko affiché si suufu écran bi sëñ bi bisimilah. waaw bu fekkee kaaraange rek nga bëgg ay yi may joxe nii jar na teew waaw képp koo xam ne jëfandikoo na ko ñu ko wax dana wàllum kaaraange mu ne tëdd di nelaw yàlla dana ko jagleel ba mu ne lii lu mu waaw te yomb naa jëfandikoo dangay fexe nga wuuti ji xay juróom-ñaari xasit yi ngay wut juróom-ñaari xasitu xay moom ngay wut kaaraange rek nga bëgg moom bu efficace nga bind laxat jaakum juróom-ñaari yoon ayatul kursi yu juróom-ñaari yoon su ko defee nga jël loolu nga boole ko xasu xay bi nga togg ko ba mu ñor nga sangu ci juróom-ñaari fan tëddal di nelaw lii boo koy sangoo sax boo xamee sa karawu bopp bi day dëj pour war la di nga yàlla barkeel man yii la ñoroon moo tax yii képp ku koy jëfandikoo ci wàllum kaaraange tëddal di nelaw waaw dajal nga beneen bi si topp nag yomb naa jëfandikoo soo bëggee wàllum kaaraange dikkal la ba noppi nag nit ñi duñ mën ci yow dara lu dul xool ba xool ba ne man ci sama aay ji wayan sol kallaahu nasran azizan bind ko 70 waaw pour bind ko 70 boole ko tóoru new di ko sango yow kay xaw ma lan waaye seen mbir moom kenn mënu koo laal ba mu wadd te saa su nekk say mbir day defaru rek waaye du yàqu te day sax danga su nekkee sa alal kenn mënu koo màbb bu fekkee sa nguur kenn mënu koo màbb lii da ngay am kaaraange ba noppi amul ubbeeku bu fekkee nag tey jii nit koo xam ne nit ñi dañ koy def mooy tey jii nit ñoo xam ne tey dañuy jug si say mbir di la yàqal wala nangam ak nangam wuuti ji juróom-ñaari pattu dàll yoo xam ne xamoo borom dàll càmmoñ nag moo gënoon waaye boo ko amul juróom-ñaari pattu dàll yoo xam ne xamoo borom nga jël ko jëlal loolu nga boole ko ndox mu tàng jër nga sotti ko ci kawam nga teg ko ba mu sedd nga sangoo ko jël pattu daal di suul ko sa dëkkuwaay wala fu jege sa dëkkuwaay comme léegi kër yi yu bari mais affaire nag faaw mu jaral la nga suul ko ci buntu kër gi wala yu ne mel waaye kër yu bari léegi mbedd yi sax daanaka tali moo tax affaire di jafe soo ko mënul noonu nga takk ko ba mu dëgër nga takk ko sa buntu dëkkuwaay foo dem da nga ñëw ci jàmm te ku lay jugal di ci dox du sotti waaw mag ñi daan nañ ko jëfandikoo te mu doon ci yoo bokk ci yoo xam ne da lay aar daanu fas muy weñ bi feer bi képp koo xam ne jël nga ndox mu tàng nga boole ko moom boole ko sunguf si ñuy wax pame ji di ko sangoo incha allahu taala kenn du mën ci yow dara fexeel nag ba pame ji bi bu mu dugg sa bët mbaa mu dugg sa gémmiñ dafa saf sàpp rek waaw na ngeen ko bàyyi xel ku mu dugg sa gémmiñ moom sa biir bi yu rek waaw lu mu fa fekk mu dañ ba set wecc boo wutee sungufu pofton reen ba nag moo gën wala pofton bi waaj a dee nga ñëw dagg reen ba rey garab ga waaw pofton benn reen la jëlal reen bi li ko commencé kaw ba suuf nga ciy daaj ay pont ba mu mat ba kaw ba suuf lépp nga daaj ci pont ba mu mat 17 pont nga jël loolu boole ko ndoxu géej nga koy sangoo juróom-ñaari fan ku la jugal te yàpp boo duggee ci armée fekk fa pofton gu fa sax nga wut doom bi nga jógee ko sa toston mu toj nga jël loolu xooj ci ndox lépp nag doom bi boo ci amee benn baax na boo amee ñett baax na nga xooj ko ci ndox sangu ci moom ku la def mu këppwaat ci kaw lu la waaye mosoon defit toj na ba nga ko jógee mu toj loolu rek day toj liggéey doomu pofton boo ko jógee mu toj lépp lu nekkoon sa yaram am na mag ñu naan nag da nga koy jógee ginnaaw jël juróom-ñaari doom sa ndeyjoor juróom-ñaari doom sa càmmoñ bàyyi ba waxtu timis nga koy jógee ginnaaw lépp lu mu fekkoon sa yaram toj na ko te képp ku ko def da nga ko raw waaw ginnaaw bu dëgër moom da nga ko am dégg nga boo wutee xasu xay nga bind si kasamun yaxlasun farkalimun shikaanu makkalu jamun kalam si xasu xay nga bind ko ci baxal ko ba mu ñor sangoo ko jël xas mi samp ko sa buntu néeg si côté ndeyjoor bi ngay jam ko ci nii mu samp jeex na yow moom aaru nga te foo dem foo rombee xay boobu dem wuti di nga am li ngay wuti tey ña ngay daje duñ mën ci yow dara dégg nga mag ñi daal lañ ko jëfandikoo di si aaru bu baax a baax a baax bu fekkee da ngaa wut pontu miir 11 pontu miir 11 këriñ 11 xeer yu sew nga jël loolu boole def ko si butéel gas ko suul ko
fenn ba mu am fa 11 jours nga sulli ko bind tabat yadaa 11 fois baatu Abi Lahab da nga ko fay dindi bind ci am solo kenn du ko jàng waaw bindal tabat yadaa bi rek moom nga boole ko moom nga sako ci waaw yow mu mutu bi xëy si kum sa tat mag ñi daal la doy waar mag ñee doy waar yal na yàlla barkeel loolu mag ñi daan nañ ko jëfandikoo si wàllum kaaraange dana aal nit li tax na kaaraange du ma ci bëgg a xuus yenn côté yi am na yoo xam ne boo ko fi jàngalee nit ki bu ko defee waxuma la ay noonam de waaye nit koo xam ne ñoom ñu dëkkoon sax mu doon koo xam ne benn deretam la di ko noonoo léegi ñu rob sàkkamtuma laa nag yéen nii am naa ci genn naa fi di koo xam tay nga koy def nga xëy suba ñu tàgge la ko kon wax la yenn cas du ñëpp la ñuy jugal wamaa ramayta iz ramayta walaakinna Allaaha ramee jëlal loolu bind ko ñetti yoon wuutal ñetti pusa ñetti pont miir la ngooga waaw nga sangoo ko boo ko sangoo boolee koog ban xoolal jëlal pont yi nga boolee koog ban nga dem ba gis pax-pax boo pax-pax si miir nga dugal fa pont yi nga fattee ko ban bi demal sa yoon da nga bëgg de xaw ma lan de waaye ku la tooñ ci at moomu dana ko réccu de képp koo xam ni mën na ko na fekk ñax gu sax si bàmmeel nga lakk ko nga jël ko nga lakk ko nga dagg say weewu tànk lakk ko boolee ñaar yooyu kii kenn du ko takk kenn du ko sangoo xoolal bërëb buy tooy nga suul ko fa xaw ma lan de waaye moom na góor-góorlu de ku lay def te looy doxati jàmm te da nga tiim ñëpp waaw da nga jóg seen kaw gis nga surtout nag bàmmeel bu màbb nga ñëw bàmmeel bi fekk mu màbb rek nga fekk ñax sax fa nga buddi ko la néew boobu mënul ci yow kenn du ko mën ci yow néew boobu mënul ci yow dara la néew boobu mënul ci yow kenn mënul ci yow loolu waaw li mag ñi di wax ni lu max mënul ci asamaan nit mënu ko ci yow waaye lu max mënul ci asamaan nit mënu ko ci yow xool rek ba bindal ma baatu bismillahi rahmaani rahim 166 waaw kii xam nga kañ la doon neex mooy tey ji nit ki ngeen wax bam ne la balaa nangam ma def la nangam mooy dalaa tëkk bind ko bindal baatu bismillahi rahmaani rahim 166 wuutal garab gi naan rey doom nga boolee ñaar yooyu baxalal ba mu bax cin nag lañ koy toggee baxal ko ba mu baxal ko ba fàtte ko waaw bu nekkee ay këriñ nga ca teg demal ba fàtte këriñ waaw bu nekkee guddi nga ko defa demal tëddi nelaw boo xëyee suba nga sangoo ko boo ko sangoo bàyyi ba fendi nga door a sol yére tëddal di nelaw ñoom kay ñoom ñëpp la yàlla di màbbal seen màbbal seen daraja màbbal seen doole te kenn du ko ci amati waaw man ñi daan nañ ko jëfandikoo buñ naan kaaraange moom kii yemal foofu basmala dafa gaaw ci kaaraange nit ñi nag dañ ko fi jógi di laalu rek 21 basmala nga xëy suba balaa ngaa wàcc salal nga wax bismillahi rahmaani rahim ba mu mat 21 nga tufli ko raay ko sa xar kanam bés boobu ku bëgg jàmm na la yéene jàmm ku la ko yéenewul dana ci jiitu dana tal keneen waaye du la tal dafa am yoo xam ne ja ajuwul sangu dafa ko am 11 tabat yadaa ku koy léemoo guddi gu nekk tëddal di nelaw boo jullee ba noppi nga ne ahamu saxo xoolahu yeesu ahamu saxo xoolahu yeesu 11 jalaal nga julli rek nga wax xaw ma lan de waaye benn yoon boo ko waxee si fajar googu nga yeewu tëddal di nelaw nit mënu ci yow dara ci fajar googu inaa anzalnaahu fii laylatul qadr ak sëñ Tuubaa ñaan dëgg amul képp koo xam ni fexe nga ko ngay jàng inaa anzalnaahu fii laylatul qadr waxtu bi nga xam dangaa julli yor muy 2 heures wala nga julli tisbaar muy 2 heures nga jàng inaa anzalnaahu 7 fois xaw ma lan de waaye ba koroog yoor bi di ñëw si lu la neex duggal ci jàmm nga ciy génne dangaa jàpp yoon bañ yoon bi accidenté wala yu ni mel jàngal inaa anzalnaahu juróom-ñaari yoon ba da nga dem ci jàmm da nga ñëw ci jàmm am nga doom bëgg yàlla aaral la ko jàngal inaa anzalnaahu 7 fois mu naan ci sangu ci yàlla aaral la ko danga am kër nga bëgg yàlla def si ak tono ba noppi def ci jàmm jàngal inaa anzalnaahu juróom-ñaari yoon nga wis ko ci kër gi inaa anzalnaahu boo bindee inaa anzalnaahu juróom-ñaari yoon boole ko xorom nga jël loolu boole ko dammitu paaka muy dammit bi nga boole ko moom nga takkal ko jigéen joo xam ne day sëy te mu doon xale ngay bañ ñu sonal ko dana xëj si sëy bi te ku xam na dem fu ko neex du mën ci gone googee dara te ku ci yàlla nag natt muy balbal lu moom
dana gis danañ ko toroxal bëccëgu ndar kàmb kanamu ñëpp te kenn du ci mën dara bu fekkee tey jii ay mbir say mbir da ngaa bañ muy yàqu wala say mbir da ngaa bañ muy dellu ginnaaw fexeel ñu bindal la inaa anzalnaahu ñaata yoon lañ la koy bindee 700 nga boole ko ndoxu géej nga koy sangoo say mbir du yàqu te kenn du mun ci yow dara inaa anzalnaahu moo mel noonu koo xam ne tey dafa bëgg a rafet ba noppi ay mbiram dox may dégg TikTok bi ñu bañ naan ko rafet waaye gis na inaa anzalnaahu lu ko ci man ba bariwul amul sax man laa wax waaw fexeel di ko jàng 19 balaa ngaa tëdd di ko fii di ko raay sa kanam da nga taalu de ba ne lii lum waaw dégg nga waaw waaye nag yooyu yëpp am na lu ko solo koppar ku ko am lépp loo bëgg am ko waaw te inaa anzalnaahu li ko ci gën a gaaw bariwul boo fexee ñu bind inaa anzalnaahu 30 fois nga boole ko meew bëy di ko sangoo xaalis dana la yomb lool waaw inaa anzalnaahu moom gaaw na ci lool ci wàllu ubbi wërsëg bu fekkee nag tey jii nit ki suñu borom dafa dogal muy jëflante ay kilifa waaye nag jëflante gi day ragal ñu lor ko parce que ay boromi gàllaaj lañ wala yu ni mel nga bëgg yàlla muccal la ci seeni pexe ak seeni jëf fexeel nga bind wala nit bindal la ko bu ko mënee mu bindal la inaa anzalnaahu 55 fois boole ko ndoxu géej di ko sangoo insha allahu taala kilifa yu lu ñu wax ak yow danañ ko def te kenn du ci mën ci yow dara jërëjëf mucc ak mos yal na yàlla barkeel jërëjëf sëñ Aliou Niang émission bi am na solo lool mbokk internet yi tey sëñ bi li leen indiloon ci wàllu li aar nit wàllu kaaraange xanaa di leen jox dig daje si beneen émission di leen fàttaliwaat numéro yi ngeen xam ne mu ngeen see jot sëñ bi tañ affiché ko si suuf écran bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95